sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi tedd yi ak bokki taalibe muridi ñu ngi toog ci kanamu kilifa gu tedd yi di Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene jure jëm am ci lislaam am ko ci liggéey Serigne Touba suñu may ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko nu kawe njortam. ñu toog fii nag fas yéene jotale ak kàddu yu néew di jéem a fexe ba ni mu ko santaane donte suñu làmmee lottu na ci mën koo jotali ñu jéem ci ba fa suñ kem kàttan ñu jéem ko mottali ci yéene. kon ci ndigalu sëriñ bi ndax wax ci kanamu sëriñ bi dafa diis ndax ko xam jataay bi mu toogee xam li mu doon boo yëkkati ci turam faaw mu diis yow kon mi ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu bokk réew mi di nuyu bokk adduna si di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru koor nga xam ne ñëpp xam nañ yitte ak positif bi nga xam ne def na ko ci ngir fas yéene ko dundale ni ko lislaam santaane dàkk ci ni ko Serigne Touba da dundale mu yóbbante ma nag ay kàddu jëme ko ci taalibi jul muridi nga xam ne ñoom la sañ digal sañ leen a tere kon kàddu yi mi ngi jëm ci bokki taalibi muridi ndax ñoom loolu rek la seq ak ñoom di ko jëmalee ci mboolem mbokku jullit boo xam ne mi ma yaqbalu nasihata min axihi muslim kon mooy kàddu yi nga xam ne jëme na ko ci yéen kàddu yi nag mooy ginnaaw bu mu leen santee ci li weesu lépp mu am tuuti ay leeral yoo xam ne doo ko fas yéenee jëme ci bokk taalibe yi d'abord mooy santaane digle ak tere loolu rek nga seq ak nit ñi taalibe yi itam li ñu seq ak yow mooy sami'na wa ata'na loolu rek lay am suñu digg ñoom mooy lépp loo xam ne sëriñ bi santaane na ko rek boobaa amatul li seetaan la maa kaana li mu'minin wala mu'minatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim kon lépp lu mu santaane rek jëfi ndigale lañ ci war a def santaane bi nag mooy leeral rek moom fi mu toll ngir xam ne lépp loo xam ne dégg na ko muy loo xam ne war naa indi ay rëngi-rëngi war a indi saxatu ci biir réew wala adduna si fam ca nekk ak fam bëgg ñëpp ne fa nee na moom fi mu nekk fii la yéene bokk julli yëpp ne fa fa la yéene bokk taal bi yëpp ne fa mooy ñëpp maase ca xam ne lépp loo xam ne luy indi fitna la ci biir réew mi na ko ñëpp wattandiku te sax ci jàmm te xam ne Serigne Touba ci loolu la nekkoon ci loolu la santaane woon ndax lu ne def nañ ko ba tàyyi waaye lu ñu ko mas a defit li muy wax mooy jégal naa leen kon Serigne Touba na xam ne du ku ñuy xoolal du ku ñuy xeexal li nga xam ne nag mooy li nga xam ne bëgg na ñëpp xam ko muy lu war a leer ci bokki jullit yi nee na daa bëgg ñëpp maase ci xam ne nit balaa doon ab taalibe day doon ab jullit ba noppi nee na kon li ñu war a njëkk góorgóorlu mooy fexe ba sunu njullit wér ba sunu njullit wéree suñu taalibe dooru mën a wér waaye nee nit du mën a doon ab taalibe te doontu jullit ba noppi kon nag nee na fii lislaam toll ci ràgg nee na ñun tëluñu lenn lu weesu fexe ba lislaam jëpp nekk yoon say waaye lépp loo xam ne lu koy xajjal neen moom tëlul loolu te fas yéene na bëgg taalibe yëpp maase ci nekk la ko foofu xam ne daal li war a nekk yitee ñëpp mooy fexe ba lislaam ji ni ko rasulullahi digle woon nga xam ne leer na nañ ñi nee na amul lenn lu ci lënt nee na lu ci lënt rek ci doomu aadama la waaye suñ borom li mu santaane wàcce ko ci alxuraan lenn lu lënt néew ci kon nag na ñëpp maase ci xam ne ndegam men lënt amul nag kon li ñu war a def góorgóorlu mooy fexe ba góorgóorlu ci lislaam ji wér taalibi gi wér Serigne Touba itam ñu xam ne dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon gi mu doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax itam bañ na ko ba dafa tudde boppam xaadimu rasul nag mooy jëw nit ñi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon lépp a tàbbi ci biiram kon mboolem tariixa yëpp itam na ko Serigne bi daa santaane ku ne xam ne Serigne Touba daana joxe wérdu xaadir daana joxe wérdu tijaan ak asasaliya ak yeneen yi ci des yëpp kon loolu lim ci jëf wax ko ci laaj yi nga xam ne gouverneur général laajoon na ko itam ne ko ñan ñooy yoonu murit fu yoonu murit juddoo fan mooy barabam lépp géntoon lislaam daa waxoon ne képp kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne ci ak njabootam nga bokk nee na fépp fu julli nekk itam fa la fu julli ne rek
fa ñoo di taalibeem kon Serigne Touba wutuloon ak xàjjale ci diggam ak kenn koo xam ne mbokkum jullitam nga ci loolu itam fonk gi mu fonkoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax képp koo xam ne fonk nga Serigne Touba itam na nga xam ne boo bokk ci njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek bokk nga ci njabootu Serigne Touba waaye nag boo dugg ci njabootu rasulullahi wala xamoo lay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu doo maa tàbbi ci biir ndax Serigne Touba loolu moo doonoon muhimmam kon loolu na ko ñëpp xam médaille bi nga xam ne bëggoon nañ ko takkal itam la taxoon Serigne bi gànt ko dafa waxoon ne médaille bu ñu ko takkalee loolu day firndeel ne xajjal ko dem ci biir islam kon nag Serigne bi nee na loolu kon nee na ko kilifaam yu jëkkee defoon ndax Serigne Touba ko santaane woon kooku fi mas a nekkal ku ne itam ci lii nga nekk xam ngeen ne 1979 80 bi nga xamee ne yu mel nii xewoon na te booba Serigne Abdoul Ahad Mbacké moo fi nekkoon Serigne Moustapha Bassirou ñëw àndoon koog moom ci xew-xew bu meloon nii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké taxawaay bu mel nii la ci amoon mooy xamle ne Serigne Touba du ku ñuy xoolal du ku ñuy xeexal ku ñuy gëm la ku ñuy topp la ku ñuy yaakaar la nee na kon mooy itam na ngeen xam ne foofa rek ca la nekk te fa siinoo ko wàcc. nee na bu dee ci diggam ak bokk julli itam mooy al uxuwatul islamique yi itam nee na da koy fetli ndax loolu la fekkoon rawatina nag Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy fa mujj nekk ci xalifa Serigne Touba nee na fam ci nekkoon rek ci yeesal ko ci diggam ak bokk julli yi Serigne bi nee na loola képp la fas yéenee wéyal ci mboolem boori këri diine yëpp fas yéene lépp àndandoo nekk wenn say lépp lu ñuy def mu dëppoog lislaam lépp lu ñuy def tam mu dëppoog loo xam ne genn luy nuru ak joo du ci am fa foose rek la fas yéene te tàngam nee na kon mi ngi ñaanal Cheikh Sidou Moussa suñu borom doole ay leen taa suñu ci barkeem kon nañ xam ne yoon wi nga xam ne waxoon na ko muy ñëpp dégg ko nee na foofu rek la ci nekk te loolu la fas yéene yeesal li ci dolli ko waat nag mooy jëm ci taalibe Serigne Touba yi Serigne bi nee na mi nga xamante taalibe yëpp na lim yéene boppam rek la leen yéene te moom wax na boppam fi mu jëm wax na it ni mu fas yéene doxalee dara desu ji nee na nag nañ xam ne yoonu wii di yoonu Serigne Touba da ko sanc ci yar ak i teggin nee na kon nag képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba na nga xam ne lépp looy jëfale Serigne Touba yar ak i teggin moo ci war a jiitu kon nee na loolu mi ngi koy digal taalibe yëpp ne ñëpp xam ne buñ tënkoo ci ndigal Serigne Touba ne ci yar ak i teggin sax ci taalibe mbooleem liñ bëgg danañ ko am bu fekkente ne nag wàcc nañ ko nag boobaa nañ xam ne lu leen ci daal ñoo ko rek seen bopp kon nag nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom dolli jàmm ci réew mi boole xoli jullit yëpp mboolem yi nga xam ne ñooy këri lislaam yi ci biir réew mi itam suñu borom gën leen a boole ndax Serigne Touba waxoon na ne yaar rek ka fi nekk innamal mu'minuuna ixwatun mu ne ak tey la inna shaytaana lakum aduwwun mu ne ak nax la mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag ndax gi ci inna shaytaana lakum aduwwun mënu ko yàq kon nag nee na nañ xam ne lii di këri lislaam yi defar ci ba jëm cee defar rek moo ci am waaye yàq ci moom kenn mënu ko ndax lu leen jiitu la te kilifa yi fi nekkoon fàggu nañ ko ba noppi kon nag moom ci liggéeyam ak li mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba fas na ko yéene ànd ak bokk jullit yi fas ko yéene ànd ak bokk taalibe yi te teg ko nag lépp nag ci sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci ndenkaane Serigne Touba te fas ko yéene wàcc te fas ci yéene dugal dara fas ci yéene génn lenn loo xam ne lu bokk lu ci Serigne Touba dugaloon la wala loo xam ne Serigne Touba bëggatoo mu tàbbi ci biir kon nag ngir bañ a guddal rek Serigne bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.